يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد. رب كريم كان سكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا. شكري لرب كريم كان سكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما خرجت به كوني سيرا وسكارا وسكارا. وجهت وجهي في سهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب سكارا. رجوت منه تعالى سكر عملي ورفع اليوم هنين مخفارا. رجوت أن يمحو الصلاة جملتها هني وتسخيره لدار كفارا. إني أخاطبه في البار مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاتني ربي بلا لا هبليان أهاد للبر ردني كل من بارا. هل النبي صلى برسمي بالكرامة وارفع وسني بعد الرفع أبكارا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñuy dégg te di seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare man maay Serigne Thierno Sarr bokk ci daayira bii di Itihaadu Atbaaxil Xadim li taxawunu wa tamassuk bi diinil xawim ñu gën koo xamee ci wilaaya bokk ci section bii ñuy wax Touba itam nekk ci bànqaas bi di commission d'organisation jiitu ko fii ci section Touba. ñu nekk fii ci bis bi nga xamante ne bi moom la sëñ bi joxe ndigal ñu di ko taxaw muy bis boo xam ne dañ fiy daje di jàng alxuraan ak xasida ak askar ak def mboolem lu baax ngir di ci tuubal suñu borom ak dellu di ko si ñaan mu jéggal ñu suñuy rëcc ci yëpp wàccil ñu ay xéewal. mbokk yi xam ngeen ni ko sëriñ bi wootee itam bëggoon murit yëpp àndoon nekk benn def tawassul ci su sëriñ Touba ñaan suñu borom mu génn ñu ci jafe-jafe yi moo tax bi mu ko waxee itam ñu ànd kook suñuy mbokk yi taaliba yoo xam ne ñun ñëpp rek ñoo bokk xam ne ci tool bi ñuy nekk di liggéey mooy sàkku ngërëmal yàlla rek jaaree ko ci toolu Serigne Touba bi loolu mooy jaxase gin boole. waaye nag boole gi mi ngi sosoo woon ci heure bi daaw mën nañ koo wax ci bi Serigne bi joxe woon ndigal ci bis bu mel nii muy bis bu yaatu boo xam ne dafay woote woon sikru la woote waat ci beneen bis boo xamante ne bi moo njëkk woon muy xasida yi ñu àndoon ak ñoom nag waaye ànd ba rafet goo xamante ne bi jéggi na doy moo tax ren ji itam bi ko sëñ bi woote waatee ñu amoon yéene jaxasoo waat rek ñoom ngir lan ca amoon daaw ak daaw jég yëpp ñu amee ci lu si kawe suñu njort te mel ne loolu am na. xam naa ne daal ànd bi daal li ko gën a waral daal mooy ñaar ñoo xam ne nii danoo bokk gis-gis te mooy àndandoo rek liggéeyal yàlla jaare ko si toolu sëñ Touba bi ni ko suñu borom sant. waaw programme bisub tay bi xam naa ñi fi ne nii ñi ngi fi taal ci toll si juróom-ñaari bërigo liñ ci taal démb la leen tàmbali woon programme bi heure bi démb bi ñu jotee ndigal yi itam ci leen ànd moom mii ak moom ak man ñu ànd def programme bi yëpp ndugg mi indi ko fanaan fi saytu ko ba tax na ñi mën a tàmbali nii waaye li ñu ci togg daal fi ne mi ngi toll si juróom-ñaari bëgg toll si fanweeri cin ak juróom. waaw ñu ngi leen di sant yéen itam bu baax a baax yéen waa communication ci seen taxawaay ak seen yittewoo xabaar yi ba mbooleem fu nit nekk di topp jotaay bi di ko mën a ànd ñun. ñu ngi jaajëfal itam sama mbokkum taalibe mi Serigne Cheikh ak waa Mafatihul Bichri yëpp seenu neex a àndal ak seenu nangoo toppe ndax toppe dafa metti te amut lu muy xemmem te ñun donte li ñuy tuut lu ne nan ko def rek dañ koy def kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di la jottali cant goo xam ne day jóge si jëwriñ yi jëm si jëwriñ yi nga xam ne ñoo leen fi yabal te xam ne yàlla di ñaan suñu borom itam mu sàmmal nu ànd bi waaw ndax kóllëre suñu borom da koy laaj bu ëllëgee kon nag yàlla suñu borom sàmmal kóllëre rek. asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay soxna Roxaya Ndiaye daara Mafatihul Bichri Touba Daara Khoudoss. waaye yaram xanaa sant ak mbégte rek di sant bu baax bañ ko fekkee waatee ndax bari na ñu ci nekkoon daaw te nekkaadu ci waaye ñu ngi sant ba ñu yàlla mayeeg wér ak tawfeex ak taysiir bañ fekkewaat liggéey Serigne Touba bu mel ni waaye di am mbégte rek ci ànd gi ñu ko ànd ak ñu ngi ko àndee woon daaw mu rafet lool ñu àndaat ko ren di ñaan nag ñu koy ànd ay at yu baree bari ci barke Cheikhul Khadim. ak bis lan moo leen di daanaka seen liggéey day jaxasoo dañ koy réunion waxtaan loolu Serigne Touba la ndax ay jëmm buñ bokkee lu ñu bëgg te muy dëgg ci ñoom ndax tool wi dafa yaatu ndax ñëpp Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal waaye ay nit buñ bokkee lu ñu bëgg bokk lu ñuy ut bu ñu dajee ci barab pour war caa liggéey day yomb ndax sëñ bi mooy ñëw taxawal boppam mooy jëmmal boppam ndax day def ci kenn ku ne maa la fi teg maa la fi yebal
moo tax day jaxasoo day neex nga ngir mbégte bi nga xam ni moom la ñuy ànd ci sëñ Mountakha loola waral waañ yeeg lépp di murite di taw feexe togg gi nag dañ koo jaxase ndax suñ koo beree rek day mel ni Bichri kase wala buñ beree day mel ni wilaya kase mais dañoo jaxase mbana yi ñi bokk ak waa wilaya ñi bokk ak waa Bichri ndax ñëpp lañ jaxase ndax liñ naan ajamaatu rahma mbooloo yërmande la te suñ xaajalikoo rek day nuru leneen moo tax ñu bëgg boole ndax lépp dañ koo bëgg a boole loolu moo tax ñu boole waañ bi yëpp boole waa Bichri boole waa wilaya ñu bokk benn mbana ngir lan ngir fasantoo kóllëre gi gën a yokk waaye ngir bëggante bi gën a xam ni kenn ku ne xam ni li ngay xool ci sa bopp moo nekk ci sa morom muy Sëñ Tuubaa démb lu mel ni wàllu ndugg mu tooy mi bi ngeen duggee tamit liñ naan lépp daa tasaaroo ngir lan yemalewu leen ko seen bopp parce que da ngeen koo xaaj séddoo ko ñun ndax lu dem ci ndugg mu tooy bi ñun ñoo ko yoroon heure bi démb ay 18h lañ dem gaar ba nduggi ji ko ñëw biñ ñëwee tamit fekkaal leen ci suba gi tamit ñu ñëw àndaat ak yéen ci xolli bi ba keroog ñuy taal ñu ñëw daal di dem taal muy wane ni lépp benn la rek li ma waxoon ci commencement bi lépp benn la te lépp day gën a doon benn li sëñ Mountakha wax liggéey bi moom laa suuf mooy day jëm kaw noonu dong lay demee te noonu lay demee ba incha allah xanaa di sant bu baax ci fekke gi ñu ko fekkewaat di ñaan nag ñu fekk ko at mu ne kenn bañ a manqué kenn bañ a wopp kenn bañ a tawat ci barke Cheikhul Khadim. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk Wilaya TV mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi fii tey ci tookar bi ci waañ wi kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp ñu ngi seetaan ci bisub xasida bi ànd ak fédération Safina Amaan bu Kéré Mbaye ñun ñoo yore communication bi ak sëñ Balla Kassé mi ngi ko àndal ak sëñ bi Diop. ñu ngi am mbégte bu baax ci laaj bu am solo bi nga laaj ndax depuis daaw mois de août ci bisub xasida bi amoon ñoo ko àndoon sëñ Mountakha joxe woon ci ndigal nag boole woon fédéré woon moo mbooleem fédération Safina Amaan section bu Kéré Mbaye section bu Bawol ak section bu Dakar seen jiit ñu ànd ak mboolem jëwriñ yi nekk ci liggéey bi yëpp ñu ànd koog waa wilaya ànd koog waa Bichri TV ak mbokki ñaari guddi Dakar yi muy liggéey bu rafet nag daaw nag bi ñu àndee ci taxawaay bi ñu amoon nag wax yàlla muy lu rafet ñuy ànd ca waañ wa ànd ca biiru xasida ya ànd ca tamit ca kuréel yëpp ñu doxal daal loolu nag di lu rafet boobu day sëñ bi jox ñu ci ndigal ñu ànd ak ñoom tey jii nag mu nekk loo xam te ni moom la ñu fas yéene ñëwaat fidliwaat ko ci mbokk yi ñu ngi ci biir waañ wi toog loolu di loo xam te ni nag lu nu marqué la ndax fu ñu toll ci liggéey bi saa su nekk bëgg-bëgg sëñ bi rek mooy sunu bëgg-bëgg ñun mooy ndigalul jëwriñ tamit li ñu andi fii tey ngir lépp loo xam te ni bëgg nañ ko doxal muy ànd boo xam te ni des na ànd ak yéen ci doxalin boo xam te ni lépp ngeen koy def ñu ànd ko yéen mu gën a taaru ndax buñu gisee ci li mën a jàng ci loolu mooy Cheikh Mountakha ku ne xam ni booloo nosu murid yi daanaka moo waral tey jataay bi tey ndax boo xoolee ci li mu gën a def mooy fexe ba murid yi nekk benn kàddu wéyee ndigal te loolu mooy cosaanu ndigal mooy cosaanu yoon wi. Hizbut Tarqiyyah su may fàttaliku daaw ci jëwriñ si Youssou Diop ñoo ñëwoon foofu ci wilaya wax leen liggéey bi loolu amee tamit ñi sant nag mooy kuréel yi ma lim léegi ñi ànd ñoom liggéey bi muy Safina Amaan wilaya ak waa Bichri TV ak ñaari guddi Ndakaaru loolu nag di dox muy lu rafet ndax yàlla dogal na bis yi ñu amaat yëpp ci bis yi am tey ay individuel la mboolem ñi am leen liggéey bi ñëpp dañoo ñëw teewaat ci liggéey boobu muy màggalu Kéré gi ñuy def ak bis bi def ci Daaru Xudoos yëpp loolu di lu am solo ndax maanaam bu yëg-yëg boobu buñ ci am mooy en tant que taalibe rek bu ñëwee ci waañ wi amul fii Kéré la bokk wala fii kii fii la bokk fii naa nga bokk lépp dañuy nekk benn say bokk liggéeyandoo ci waañ wi ñii ni soxna yaay ni ci biir ci waañ wi ñu bokk ko liggéey muy lu rafet yëg-yëg boobu nag ci suñu kilifa la jógee sant ñu ko muy lu ñuy wéyal nag incha allah muy lu am te suñu giru dund lay am incha allah li fekk ñi ngi mën a dox di mën a wax rek loolu mooy li ñuy ànd mooy bokk liggéey nekk wenn say ndax ku ne xam Wilaya ak Kéré moom yàgg nañu kilifa yi bokk ci liggéey bi ku mel ne sëñ Ibra Kane xam ne mooy seen buntu ci yéen lépp lu ñuy def même réunion ñuy def yëpp day ñëw di ci teew kon loolu ànd bu yàgg la waaye nag mi ngi jóge ci suñu kilifa ñu sant ñu ko ñu bokk ko di def incha allah muy luy wéy incha allah bu soob yàlla